tey Sénégal tey jii amul nelaw ak fu waay mënti nekk ci biir Sénégal tey amul nelaw tey la ñuy xam Macky Sall daf ñoo bëgg a yëpp wala daf ñoo yëpp ba faw tey biir Dakar na fépp takk tey biir Sénégal na fépp jàpp tey Ziguinchor actuellement ni ñu ngi ci tàngal bu métti ndax booy nee nañ dugganteel Ousmane Sonko ñun leen di ko jël Seydina Moussa Fall ak Antoine Diome def lu ñu mën pour jël ko mënuñoo fexe ba jot ci actuellement nii képp kuñ ci jàpp muy police muy gendarmerie ku mën doon te nag buñ ko jàppee nañ ko ba Sénégal yi xam ni ñun caaxaan nañ ci Ousmane Sonko cocktail Molotov lépp loo xam ni peinture la diwlin nen lu mat doon loo xam ni xeexukaay la nañ ko génn teg ko ci mbedd mi waa Dakar nañ commencé tey ji ci guddi yi waa Thiès waa fépp Sénégal fu man doon région la rek nañ commencé tey ci guddi yi tey ji la ñuy taal bépp kër ministre kër député ak kër fépp pare nañ ci groupe yi pare nañ fépp nañ jël message yi ñu envoyé ci panel yi ba ñëpp jot ci Sénégal tey jii la ñuy commencé buñ commencé fekk Macky Sall wàccul lu jeex police takk der nervi luñ jàpp nañ ko rey amul neexal mbir mi gat sa la ñafante nday lay doon am na fu muy toll bépp ministre bépp député képp ka ànd ak Macky Sall même télé yi nga xam ne naa fekk lañ sax nañ taal nday seeni télé tey jii amul neexal message bi na ci ñëpp jot dugal ko ci groupe WhatsApp bi dugal ko ci TikTok bi Facebook YouTube ba fépp képp mën cee jot tey jii la ñuy xam ñoom dañ ñoo bëgg a yëpp wala ñun yëpp nañu ba faw ndax tey jii bu ñu xoolee ba ñàkk Ousmane Sonko ñun ñu teg ko loxo ci la ñuy pare ci Ousmane Sonko tey jii la ñuy taxaw Macky Sall pare ci ñun wala moom mu pare ci ñun tey jii nag tey la lépp ñun sénégalais nañ leen takku taxaw képp ministre képp koo xam da nga daan xeex Ousmane Sonko taxaw di rëy làmmiñ naan na Ousmane Sonko wuy ji dëkk boo xam ne amul yoon loo neex nga def tey la ñuy Macky Sall yi wàcce ndax Macky Sall actuellement nii jël na bato teg ko ci géej gi di xaar pour génn ma ni Macky Sall teg na bato ci géej gi pour xaar pour génn lépp luy laspeur lépp loo xam nit mën na ko génn xeexe ko génne ko tey jii actuellement ni Dakar commencé naa jàpp Ziguinchor jàpp na dëkk yëpp jàpp Sénégal xam ni sénégalais ñoo ko moom ñun suñu sénégalais ñoo moom Sénégal ci la ñuy jaar defaru ba faaw wala ñu jaar fi yàqu ba faaw Sénégal ngir yàlla nañ leen takku taxaw tey jii amul seral amul neexal takku taxaw cocktail Molotov lépp loo xam ne lu taalukaay la mën a taal police takk der lu manti doon su génne ci mbedd mi nañ ko taal amul neexal mbir mi gat sa la parce que ñoom yërëmuñ ñi kon ñun amatuñ yërmaande si ñoom tey jii la ñuy commencé te bu dootul jeex ba keroog Macky Sall di wàcc ma ni sama gars yi mbir mi commencé na te bu commencé du jeex fekk Macky Sall yi wàcc na fépp commencé ni ngeen del message yi ak vidéo yi ñoo envoyé ci groupe WhatsApp bi Facebook képp ku jot rek partagé ko ba ñëpp jot ci tey jii Dakar commencé na tey ci guddi gi lay gën a tàng balaa suba lépp jeex Macky Sall tey ci guddi gi bu commencé balaa suba moom day jeexal jël na bato teg ko ci kaw géej gi ma ni Macky Sall jël na bato di xaar pour génn jël avion de bato la jël pour génn Macky Sall teg na bato bépp journal boo xam ne naa fekk nga rek daan xeex Ousmane Sonko di jàppale Macky Sall tey nañ leen taxaw ci say tànk sa rajo dootul wax wala sa télé tey ji amul neexal ak ku mu mënti doon ak ñu mu mënti doon tey ji la mbir mi tàng jeex ba faaw Moustapha Diakhaté seen kër yi yëpp na kër yëpp takk képp koo xam ni rek wax nañ kër yi fu mu nekk wax ñëpp panel yi ñu ngi ci suuf message yaa ngi ci suuf sama gars yi attaque te bu mu jeex ba faaw tey ji la ñuy jeexal ci Sénégal tey